yow Boussiré bàyyil suusi Boussiré suusi ngay jaay bàyyi ko góor jigéen nga lambolok nag même lii lambolok bàyyil li ngay wax quoi booy bi Grand Dakar la dëkk lii lamb la yow xam nga bu baax luy lamb xam nga dëmm yeeg lépp premier combat booy bi dugg stade di fees stade bi yaa njëkk a yuuxu ne leen booy bi fu mu jugee tey nga ñëw di xalab booy bi yamale leen ñëpp lamb la rek yamale leen ñëpp salaamaaleykum auzubillahi mina sheytaan rajim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñuy wayjur rek waaw am lu ñu bëggoon wax rek ak lu ñu bëggoon leeral ma la suñu waay parce que xam nga rek tey ji dara xëyul sotti quoi te àdduna lépp yàlla la gis nañ fi façon bu ne gis nañ fi lu ne mais maanaam kii nii jëmu ji ne suñu ginnaaw nii jëmu ji ñun maanaam du dara moo tax ñu koy topp colère bu ñu am ak moom ñu dund koog moom mu nice looloo tax ñu koy topp te fu mu mun di dem ak lu mu mun di def dañuy ànd ak moom si loolu noonu parce que ñun Grand Dakar lañ dëkk ñun maanaam suñu deret moo ñu xaw a sonal quoi fii lañ dëkk fii lañ juddoo yaroo fi màggee fi lépp fii lañ ko amee kon ñun ay doomu Grand Dakar lañ quoi suñu gisee doomu Grand Dakar ma la suñu waay di yóbbu tuur Grand Dakar fu ne si àdduna parce que nañu waxante dëgg quoi booy bu mu ñëwee ba léegi mi ngi yóbbu tuur Grand Dakar fu ne si àdduna fu ne yaa ngi dégg gër bi xam nga mais maanaam combat bii nii amaana tey ji yàlla teg nañu nattu quoi te dañ koy sante suñu borom bu baax parce que moom mooy maye mooy xañe gars yi ñu bàyyiwaat loolu suñu xel quoi moom mooy yàlla moom mooy maye mooy xañe gis nañ fi façon bu ne ñii ñu ngi naan mbër dafa daw kanaara la mais maanaam ñun ñu dëkk ak moom ak ñi dëkk ak moom xam nañ bërëre bi bu baax a baax xam nañ jàmbaaram xam nañ li ne si xolam xam nañ moom mooy kan waaw te maanaam lii nii sax du dara quoi mais amaana tey am na lu ñu war a leeral rek parce que ñun bu ñu dëkkee fii nii ñu NGB la ñuy teewal te tey ji bu ñu nee NGB ñaar tali la Grand Dakar ak Biscuiterie yi mais tey ji mënuñu ne NGB boo xam ne nii dañuy yóbbu seen doom ñii di toog fee di xalab seen doom man gëwuma loolu maam góor da ngay doon góor ba ngay xëy dee muy Diamaguène muy Guédiawaye muy Pikine muy fu ne foo mun di dem seen doomu gox yi lii lañ ñu rawee ñoom dañuy dooleel seen doomu gox même seen doomu gox bu nekkee si tolof dañ koy dooleel kon gars yi mala suñu waay am na yoo xam ne nañ ko bàyyi ko waa parce que tey jii am na loo xam ne boo koy wax si ginnaaw mbër bi te 10 ans bu mbër bi taxawoon doo ko wax loolu amul sens quoi nañ doon ay gaynde parce que ñun ay gaynde lañ mus a doon te caacoo billaay watalaay ñun mafia bi ñun no recul bi caa ñun nag yow ba droit des arènes barki alxuraan duñ la bàyyi duñ la gestu puusuñu randuwuñu dawuñu delluwuñu ginnaaw barki Seydina Ousmane ñun nag yow ba droit des arènes te ma la suñu waay ay yii nii yëpp amul ay tëju sa gaale amul ay nelaw génnal nga dox si town bi barki Seydina Mohamed parce que ñun boo toogee sa kër ñun dañuy wéet ñun boo toogee sa kër génnoo ndax defet bi wala dara ñun dañuy wéet parce que après gars yi loolu leen la ñuy wax génnal nga dox say soxla lépp loo war a def nga def ko ñu toogaat waajaat combat su amaatee ñu jëli jiwaat ko parce que ñii di wax ni yëpp barki Seydina Mohamed laa lay waatale ñii di wax ni yëpp suba làmb amaatoon suba ñu ñëw taxawaat kon ñooñu xam nga loolu tamit jaru ko quoi di leen wax ni maam ñun caacoo à vie toppeewuñ ko dara kële ma ngi nii toog fu mu jugee dañuy naaw pour wane leen ñun toppeewuñu booy dara lu dul booy fi lañ dëkk lu dul booy dañuy dem di représenter suñu town booy dañuy génn Grand Dakar dem Pikine dem feneen Grand Dakar laa dëkk toog si télé yi Grand Dakar laa dëkk kon ñun bu leen jàppalewul ñun lan la ñuy doon quoi ñun gars yi nañ bàyyi yenn wax yi gëm suñu bopp surtout loolu parce que wax bu sew mooy indi wax bu sew yenn mbër yi nekkee yeneen ale yi ñi naan non ay gars yi ci kii lii jaay ñun ñëpp la ñuy topp mais man la suñu waay booy bi dafa juddu ñëw nekk ak ñun dund ak ñun loo xam ne nii yeneen mbër yi dunduñu ko ak ñun man li may wax ragaluma ko booy bi li mu dund ak ñun njaxas gi dunduñu ko ak moom Sniper dunduñu ko ak moom Boy Dakar dunduñu ko ak moom keneen ak keneen dunduñu ko ak moom te teewul Boy Dakar ak Sniper ak njaxas gi ku si xewle dañuy bàyyi suñu yite yëpp dem stade ñoom mbër yi may wax ni seen tur xam nañ li may wax bu baax ku si xewle dañuy bàyyi suñu yite yëpp ñëw taxawal la kon maam waxu supporter la quoi gars yi nañu bàyyi yenn wax yi parce que rafetul parce que tey jii boo leen toogee di waxal mbër yenn wax yi nii mala suma waay yéen gin ngeen ko yokk problème parce que moom gox bi la demoon teewal
fan nga musee gis kuy dem xare di ñaan defet musul am mais sport la saay Balla Gaye Tapha Tine gis nañ ko fi Tapha Tine dóor nañ ko fi ay coup ba mu siggi naan Balla dugalaat bopp bi pour lan la lool te Balla Gaye Tapha Tine ëpp na ko ay ñetti yoon Ama Baldé Modou Lô gis nañ ko fi Modou Lô dóor na ko mu daw dàq ji ko fërërë lu ne gis nañ ko fi kon booy bi nii maanaam du ma ne ay ñëkkeewu ko fi du ko fi mujjee loolu sax du ma ko wax mais maanaam nii la waroon demee gars yi te demee na nii dañuy sant yàlla bu baax nag sant yàlla bu baax suba ñu taxaat jaaj yi mbër suba dañuy taxaat jaaj yi ma yuuxuwaat comme d'habitude ñu dem jëli ji waat ko barki Seydina Mohamed déggoo lu ma la de ñu dem jëli ji waat ko billaay wa talaay booy bii nii dafa nekk koo xam ne dafa teewal gox bi moom ak ñeneen ñoom dañoo teewal gox ñun ku teewal gox bi ñu teewal la billaay wa talaay ku teewal gox bi ku teewal gox bi dañ lay teewal kon maanaam ay booy ñaartali yi ay booy dëkkee ale bële toog si ay télé ay interview di wax yoo xam ni c'est du n'importe quoi c'est du n'importe quoi boo yoo xam ni laa lay wax nii mala suñu waay booy yoo xam ne ni ñu ngi koy wax mbër bi quoi te barki Seydina Mouhamed suñu doxoon dajeeg mbër bi runkum su la nee gaan yaa doon wax li da nga koy naan waxuma loolu tamit gars yi nañ xoolaat suñu bopp quoi ñun fii lañ dëkk man mënu ma nangu nga dëkk fii ba pare di xalab sa doomu dëkk barki Seydina Ousmane loolu mënul nekk waay gaan waaw moo daanaka imam wax na lépp gaan barki Serigne Touba Mbacke yi nga gars yi toog fii yëpp daa am lu ñu dund ak Tigri moo tax ñuy ànd ak moom xam nga mbër bi topp ñu ko ngir la suma waay ngir xam nga mu daan waa grand temps bi ñëpp génn di wax si moom lu ñaaw Tigri dañoo dund ak moom loo xam te nii mala suma waay dund ñu ko kenn fii nii barke man luy maa wax man lu may wax ragalu ma ko yàq-yàq bi dafa bëri fii yàq-yàq bi laa wax dafa bëri Grand Dakar barke alxuraani karim dañuy defar gars yi di yàq te booy bi jiwu leen loolu quoi Tigri barke Serigne Bamba jiwu leen loolu nit foo xam te ne fu mu rombee ñëpp lay nuyu ñëpp lay bëggee yow mu am làmb ma la suma waay jéemoo ko defaree loolu da ngay jëm si suuf di yàq bàyyi nañ bàyyi loolu mbëru baale noonu la ñu rawee mbëru baale noonu la ñu rawee dañuy jàppalante seen biir bu ñu xamee ni booy bi nii ma la suma waay mooy relève Grand Dakar te barke alxuraan fii laal nga waxee bu booy bi bàyyee lamb Grand Dakar day dee booy bi li muy yóbbu si mbooloo amul ko yóbbu si mbooloo fii Grand Town bi barke Serigne Bamba su bàyyee lamb Grand Dakar day dee day suux waaw léegi lan mooy tax yéen booy Grand Dakar yéen mënoo leen jàppale seen mbër bu daanoo rek ngeen génn wax dem na ngeen seetaan premier combat Tigri dama bëgg ngeen dem seetaan premier combat Tigri ba troisième combat am ndax mosu ngeen ko gis mu daw loolu laa bëgg ngeen dem seedaani ko loolu noonu laa bëgg ngeen dem seedaani ko maanaam ndax am lu mu demee suul bukki lañ war a bàyyi te ñun xam nañ lépp ñu koy defal lépp xam nañ lépp barki Seydina Mohamed xam nañ lépp ñuy suul ak ñuy sulli xam nañ lépp barke alxuraani karim ak ñiy fen di yóbbu ay vidéo ay mbër di dugg fen ñu koy sosol di vidéo lépp xam nañ ko daw peloton bi lañ war a bàyyi ñun déretu Grand Town moo ñu ñor déretu Grand Dakar moo ñu ñor déretu Grand Dakar moo ñu ñor barki Serigne Touba Mbacke dawuñu peloton si fenn man Tigri lu ma dund ak moom du ma wax sax man lu booy dund ak moom laa wax dund ñu ko keneen fii man Tigri dañoo toog mu wax ma loo xam te ni barki Serigne Touba Mbacke ñu ma bokkal sax musuñu ma ko wax mu nekk sama mag nekk sama deret nekk sama lépp bëggul dara lu ma metti man tamit du ma bëgg dara lu ko metti comme bu nekkee si tolof ñun amaana waruñu ko daw mais da ngay nekk si tolof sax man la su waaye say doomu dëkk ñoo lay daw te ñooy retourné di yàq say der si ginnaaw suba ñu ñëw taxaw sa ginnaaw maanaam di wax yéen waxantam waaye jëmu sax kanam barki Seydina Mohamed waaye loolu war na mën a ñàkk si dëkk bi ñun booy bi fii la dëkk buy génn lan la wax waaye Grand Dakar laa dëkk kon ñun buy génnee waa Grand Dakar di yàq derem wala di def naka su dul noonu ñun abar moom fan la jëm te moom mooy porté drapeau Grand Dakar chaque jour fu mu dem du wax Kër Massar laa dëkk du wax Diamaguène laa dëkk Grand Dakar lay wax kon bu génnee waa Grand Dakar def yéen nii bàyyi après ñun fan lañ jëm fan gars yi nañ bàyyi yàqante bi suul bukki bi la ñu war a bàyyi boo bi daa nekk si yoon te barki Serigne Bamba ñun ak moom xola billaay wala su bàyyi woon lamb tey ñun ñu bàyyi lamb duñu demati benn estat bu bàyyi lamb tey ñun dañuy bàyyi te du bàyyi lamb dañuy samp taxaw dëgër këj lu loxo def loxo da koy dindi lu loxo def loxo da koy dindi laa la wax te ñu ko def xam nañ leen bu baax daw ñu si baat man lii maa wax loolu loxo def loxo da koy dindi yéen booy toog si média yi nag dëggay ale bële ak ale bii nii di daw ndey peloton di wax naka sudul noonu barki alxuraani karim buñ dayee si média bi buñ dayee laa la wax dinañ la vidéo nga li nga doon wax yëpp di nga waxaat ñu raawali su nday baat
daawuñu si baat man Tigre rek laay topp bu bàyyee bëre man dama duma stade du ma topp benn doomu aadama moom rek laay topp daa am lu ma dund ak moom sama deret la dañoo toog mu wax ma loo xam te ne musu ko wax doomu aadama barki Seydina Mohamed moom rek laay topp daw ma si baat man liwi maa ko wax daw ma si baat kooku sama deret la sama sang la su bàyyee bëre man ma bàyyee bëre du ma demal benn mbër fii barki alxuraani karim te jàmbaar daa am leen lu ma lay wax di ñaanal tam Mor dégagé Mor di ko ñaanal ndam lu sedd guy Mor di la wax ni yaa Pa Mori sax laa waxal njool mi gars yi fotal fépp gars yi bëgguñu mbëru nante mbër bu yor mbooloo bu bëri nii wallaahi azim bëgguñu ko fatal fépp bul bàyyi dara ñi nga dëkkal ñoo lay njëkk a yàq laa la wax avant ñeneen di jóge feneen di ñëw Mor di la ñaanal ndam lu sedd guy sa lamb ji nga jëm yow jàmbaar nga borom yoon nga barki Serigne Touba ñu deret bee ñu sonal te yow jàmbaar nga borom yoon nga yàlla na yàlla suturaal may la ndam bu sedd guy di la wax njool Pa Mori fatal fépp waaw ceenal de bul bàyyi dara fatal fépp te gars yi bëgguñu mbëru nante ay dëmm lañ ay cet baay kenn la wax salaamaaleykum maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di nekk si média ak lépp waaw comme lii fu mu waxee rek la ñuy ñëwaatee quoi di ko jeexantal maanaam ñun mbër lu ñu dund ak moom dafa yàgg de temps booy ba léegi ñoo ngi si ginnaaw mbër bu muy bëri mbapat xamuñu fii benn mbër ñun mbër lañ nga xam si mbëri fii Grand Dakar daa seka daa am nu mu demee mbër dem ñëwaat gaa yi ñu ko xamoon door a gis mbër di naa ay mbër nii mbër mbooloo bu koy topp yàlla la lii depuis mbapat la ba léegi mbër mbooloo bu koy topp nii si mbapat bi loon bu muy doon booy mbocc buy génn ñu naan xanaa mbëru ma ngay génn arène te musu bëruwal sax arène waaye kon nag nañ ko nangul li ko yàlla dogal bàyyi lii mbooloo bi yàlla moo ko may gox bu nekk daa am mbër boo xam ne yàlla moo leen di may mbooloo comme Ada Fass ni ko yàlla mayee loolu Fass kii mbër bi Grand Dakar fii moom moo ko moom barki alxuraanu karim gars yi dañ ko may loolu ñuy siisu nag di wax ku nekk di génn si média yi di duul ñuy wax ñoo ñëpp defuñu fukk dërëm si mbër mosuñoo sonn si mbër barki alxuraanu karim juróom defuñu ko si mbër ñun bu ñuy dee fii si mbër ñu kenn du si dee duñ dem stade duñ jënd billet duñ def dara buñ demee duñu sonal ci média yi naa ay mbër def na nii dañoo sonn si mbër wala lii defuñu fukk dërëm si mbër ñuy sonn si moom ñoo ngi nii toog mbër fu mu jógee gars yi jóg ak defet bi nii du tax ñu bàyyi de fu mu wootee dañuy dem barki alxuraanu karim mbër fu mu mën di woote dañuy ànd ak moom bu daggee billet ñu dagg billet comme moom dem barki alxuraanu karim ñun mbër rek la ñuy topp ku am sa mbër da nga ko téye nag ñun kii lañ am si biir Grand Dakar bi bu ñu nekkee booy ba léegi moom la ñuy topp bu ñu màgg moom la ñuy topp kon ku am sa leneen da nga ko téye fii am na ay champion yi fi nekk nag. gars yi wax nañ lépp baay ñun mala sum waay ñun kanaara yi ñun Grand Dakar lañ day dëkk de ñun nekkuñu ay kanaara mala sum waay de ñun bërëb bu bëgg a dem nag nga dem day sa yoon ñun ñu ngi fii nday toog ñun caacoo rek la ñuy nday topp ba xëy nday dee ñun mala sum waay daw ñu nday peloton si ginnaaw nday nit ñun caacoo kase la ñuy nday topp kuy nday dem nag nga dem nday sa yoon nag ku bàyyi nga bàyyi ñun ñu ngi fi nday toog ñun ak mbër bi nday ba roi des arènes ndeyam kanaara yi nag mala sum waay ñoom ñu leen di wax ndeyam mala sum waay bis buy neex nag mala sum waay bu benn bàyyi ñëw bàyyi ñun soxla ñu fi nday ay kanaara ñun mala ay jàmbaar lañ soxla quoi ay bañ nday kat ñun nag mbër bi nag mala sum waay ni ko bu bàyyee ndey bëri sax ñu koy naan mu bàyyi bëri bu bàyyee bëri dem leneen ñu topp ko si ndeyam ñu mala sum waay ragaluñu ndey lu ñuy def gaan mala sum waay ay jë tus caacoo kase daw ñu data yaayam dañuy def ragaluñ ko de daa ko ma ñun caacoo dañ koy topp ba xëy de ñun moom lañ bëgg ak si lu mu mën di nekk ñun moom la ñuy topp ay yenn booy Grand Dakar maa nekk ñuy dawal fem la yooyu yëpp mooy loolu kuy dawal fem fi nga koy dawalee mais ku dawal fem ba ñu gis da nga xam ni dawoo dara daa ngi ko ma ay yenn booy mu la suma maa ngi gis booy Grand Dakar da di daw loolu bu ñu ñoddi ay affaire ay njaxas ak yooyu noonu ñun njaxas gi suy bëre dañuy dem stade njaxas gi fii la bëre lamam bi pass sama koñ daa am tëj fii laa ko bàyyi dem stade bu ñu jéem a déclaré lenn loo xamante ne mooy loolu ñun njaxas gi ay sniper amul benn booy Grand Dakar buy bëre boo xam ne duñu la topp bu fi kenn ñoddi lenn loo xamante ne mooy loolu ñun mbëru Grand Dakar yëpp la ñu yéene jàmm mbër yëpp njaxas gi rek xam na ne bu baax maanaam li ñuy wax parce que dañee nañ stade quoi ñun njaxas gi dañ koy bëggee nice nekkul stade lañ koy toppee écurie sniper rek mbër yëpp mbër Grand Dakar yëpp yaa ngi comprendre bu kenn ñeddi leen loo xamante ni mooy loolu quoi voilà mbër nag kenn du ko wax ay affaire ay bàyyi du bàyyi dinañ ñëwaat dañuy gàddaale mais dinañ ñëwaat yaa ngi comprendre koo xamante ni yow dafa rootu seet sa taw génnu si ba pare nga naan na bàyyi la moo si nday sa yoon bay nekk fi dinaan ay wax li wag lii ah la mooy sa yoon ma damay gi ñuy daw peloton si loo xamante ni seen yoon néew si la la ñuy daw peloton nañ dëgg fi ñu dëkk nañ bàyyi yëfu jafe-jafe noonu ñuy def quoi yaa ngi comprendre voilà mbër di nga waxaat nag mooy loolu jàppale dina baax na ñu ngi sa ginnaaw de
toppee ñu la victoire wala défaite feneen sa fekkee ay Canara fa dëkk ñun pare nañ sax pour ñëw nga ngemboo fii ñu jiital la ba stade billaay ñun dañ lay jiital fii ba stade pare nañ pour loolu voilà mooy loolu di ko waxaat nag gën a day metti rek mais dina baax incha allah voilà di conseillé waat aada ne ko aada yow tamit nga nekk nit ñun gannaaw da koo jaw ne ko mbëru Fass mbëru temps nga quoi yaa ngi comprendre bul yaakaar yaa moom sa boobu loolu neex ngay def soo amee lamb booy yu ndaw yi yëpp la ñuy defar seen 17 yaa ngi comprendre fi ma waxee kon nga jéem a nekk nga jéem a entraîné bu baax booy bii nag moom booy waxkat yi nii war ñoo daanal quoi yaa ngi comprendre booy dañoo bëri wax nga jéem a nekk di la encouragé bu baax a baax quoi yàlla baax na lépp dina ñëw yaa nga fa am aja tous waaw moom waaw comme loolu rek affaire yi moom gaan booy moom wax nañ lépp moom xam nga mënul ñàkk quoi waaw mënul ñàkk fii bëri na ay mbër yoo xam ne sax amaana mënoon nañ génn sax toog waaw mais kenn deful dara kenn waxul kenn deful dara boobu ba léegi gaa yi noppi waaw boobu ba léegi ñëpp a ñu noppi fii base bi la ko waa ñun si digg temps bi lañ dëkkee fii fi ñu fekkee nii base bi la fii moo jàpp dem Taïba jàpp dem stade Demba Diop waaw fii amul looy wax amul looy def amul looy nëbee te gaa yi duñu yëg wala dara waaw ñun ay ndaw lañ rek nekk si temps bi ñun amuñu lu dul gox bi suñu papa yi fii lañ defee pipi ba vétéran ba waaw lépp dem ba am fi ay mbër dem fi am fi lépp waaw ñu ngi dégg nag lépp si temps bi tout ñu ngi dégg lépp waaw oncle Maane yeeg waxkat yeeg xam nga mbëru bisaab yeeg mbëru siisu maani man Alpha Kala mbër laa de mais man daw ma yooyu quoi man du ma mbëru fuusaa du ma mbëru buru bara waaw man du ma mbëru yooyu noonu de waaw man mbër laa ko waa du ma mbëru fuusaa du ma mbëru buru bara amaana nag bëri bi muy caa ñun amaana loo xam ne dañ ko daw si temps bi quoi waaw yenn booy yu bëri xamuñu du defet nag moo tax ñuy taxaw di def business su Canara wala affaire góor jigéen waaw ñun ay mbëru jàmbaar lañ waaw ñun bu ñuy xoolee ba xool ñun caa amaana si moom la ñuy topp quoi waaw ñun moom lañ fekk muy xare moom moo yor temps bi fii ba rëy ba léegi dañoo dem ba mënatuñu waaye ay booy Dakar man damay wax de ay booy Dakar fi ñeneen ak ñeneen si mbër yëpp laay wax bàyyi ma kenn xam la ni ay booy Dakar waaw ñun dañoo am làmb boo xam ne làmb bii ñun dañu ñor quoi làmb gox la ñun làmb capital la ñuy bëre est-ce que yaa ngi dégg la ma lay wax booy Dakar làmb bii nii ñun dañu ñoroon quoi tey nag laay doo ko mën a génn wax nga amaana mbër mu ndaw laa ti seede yàlla nag baatu laa bii man li may wax si xol laa koy tibbee quoi comme noonu rek kon lu ma doon wax rek si booy Dakar laa nekkoon quoi dem nañ ba baatu laa bi laa dem ba fël fii kon amatuñu loo xam ne ñu ngi koy ragal wala ñu ngi koy wax képp kuy mbëru Grand Dakar kuy tapp ngemb laay wax de booy Dakar maa ngi wax laa mu ji ne amaana dañ si dégg lu nekk waa man Alpha Kala maa génn waaw man ragaluma doomu aadama bu yàlla bind bàyyi ma xel sax mbër buy takk ngemb man làmm laay def affaire dëmb la lii affaire ceddo la ku nekk bëgg a dem lu waay jàpp sa gaal nga koy yóbbu est-ce que yaa ngi dégg lu ma wax lu waay jàpp sa gaal nga koy yóbbu ñun bëre bi xam nañ ko de ñun balaa làmb nañ nekk ak moom xam nañ mooy kan bu baax a baax essence nag amaana xol nag laay waxee ko waa booy Dakar xam nga lu may wax bu baax a baax waaw yow mooy loolu xamante nañ ko waa lees waxul mais ñun nañ jàmbaar rek nañ yéenante ko waa nañ bàyyi affaire de mooy loolu noonu affaire yi sew sawaan yi xam leen ni fii ñun ay nante lañ ko waa ñun nu ñaay ngaaxa yàlla moo ko def amaana ñun loolu lañu borom bi dogalee ko waa waaw képp kuy mbëru Grand Dakar laa ni laa wax de nañ bàyyi affaire de siisu maa nekk affaire yooyu noonu gaa man Alpha Kala maay taxaw di wax ko waa waaw man bàyyi ma xel waxu ginnaaw waaw man mooy loolu noonu ko waa war na sëñ Fallou Mbacke man ku ma xam rek waaw man xam na ma ko waa bu sasee nag dañuy génn wax waa booba léegi gisuma benn mbër mu génn gisuma amul benn mbër buy takk ngeem ñun gaan ñun Grand Dakar lan la booy Dakar te de fil la am na nga doo génn wax mais booba léegi gaan jeex jàmm wala boog lu mu demee noonu yéen ngeen fii ñoddi ay mboor fii town la fii bañ bëgg a bañul bëgg jeex jàmm ba muy ñëw fi barki démb gaan di fi waaw wax baaxul di fi liggéey fii kon tey su ñun mbabat ak lépp dégg ngeen ñun ay mbëri ndaw lañ de amaana natt nag moo ñu dal waaw mais du ñu ay yaafu si taan bi quoi naxar nag la ñuy waxee ñun ay jàmbaar rek ñun waaw ñun mooy loolu ñun bu ñu demee ba bëgg ñu bëgg ñun cigiri moo ñu ko gënal quoi dégg ngeen ma ndax nante la jàmbaar la champion la am la loo xam ne daw na ko ñun ñu gisal ko suñu bopp amul mbër buy tax ngeem fii loo xam ne daw nga ko ñun gis nañ ko non non dawoo jàmbaar fii benn mbëru jàmbaar la muy cigiri man Alpha Kala maa taxaw wax ko man Grand Dakar ba mu daj man mii mbër laa rek mais amul benn mbër buy tax ngeem ba doon cigiri jàmbaaram bu mu doon si moom waaw Grand Dakar daa dëgg de jàmbaar yi xam nañ leen fii de champion yi jàmbaar yi xam nañ leen bu baax a baax lu may waxee nag naxar nag laay waxee naxar dañ bàyyi mbër bu daanu ku si nekk taxaw di yàq der di wax ay waxu góor jigéen yoo xam ne
booy bu siy dof-dof la boo wax bi wax boo xam ne waroo ko wax sa gaale la lay fekk def la taatu neen sa kanamu papa ak sa yaay. ñun Grand Dakar lañ dëkk de ñu ngi dégg nag ñu ngi dégg lépp bu kenn waxul ñun mbëri ñooy génn wax ñun Tigiri jàmbaar la champion la mbër dawul dawaanul lu muy xare batar di jaay léppam di entraîné amul góor bu yëkkati taw jàppaloo leen ko dërëm bu gën a nday ndaw kenn génneew ko si bu daanoo ngeen bëgg a taxaw di wax ay wax yoo xam ne waxu bisaab yoo xam ne amul ponkal buy taxaw génn si taan bi di wax man lu may wax nii xol laay waxee ragalu ma la may wax de man ragalu ma la may wax ñun Grand Dakar dañ fa am loo xam ne ñun amul kuy taxaw da xamoo ñu Grand Dakar ay ndaw lañ de mais jàmbaar dañuy daw waaw ñun jàmbaar dañuy daw ñu ngi dégg nag lu ne ñun làmb ji barki démb laa la wax bu ñu sañoon sax Tigiri mooy am ndam xanaa loolu jeex na làmb barki démb bi laa la wax Dakar ñun bu ñu sañoon Tigiri mooy am ndam ñun temps moo ñor ku nekk na nga dox sa gox maruñu si benn mbër dawuñu poto si benn mbër xamtuwuñu benn mbër aw ma xaritu mbër sàkkuwuma ay vocal mbër benn lonko mbër laa muy Tigiri te si grand temps bi la dëgg mooy amaana jàmbaar la lay daw man may daw jàmbaar est-ce que yaa ngi dégg lu ma la gisuma beneen mbër boo xam ne ñun lu ñuy daw moo ngi koy daw à part maintenant xanaa ay caatu maintenant nga fiy génnee kooku jàmbaar la champion la waaw kooku mooy loolu ñun gis nañ bu baax a baax moom benn mbër kese ba muy dugg si làmb moom kese moo taxaw muy caatu maintenant ne ma Alpha Gëlëm bu la góor bu la mbër bu la benn doomu aadama jaxase Tigiri nag xam na lu ñuy daw bu baax waa te loolu noonu kàddu boobu ba léegi moom laay taxawee nii kon ko kenn mënul génn wax na ñun dañuy wax ñun Tigiri xam nañ ko bu baax waxuma la ay làmb na moo tax ñu xam ko de dañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax mbër yi mënul dem nag nañ bàyyi booy dem seen yoon fii bëri na ay mbër yoo xam ne def nañ fi ay 4 combats 5 combats 6 combats ay 9 combats 10 combats kii barki démb la judd de kii doomu xol yàlla la barki démb Njaay la judd yii ba mu duggee si làmb yàggul ñun ñu ngi toog barki sëñ Fall booy dañ ma bàyyi fa premier combat Tigiri dama defal blouson defal lépp te dañ ma tuddee soirée te dañ ma yeew dañ ma jàpp boo yaa ngi nii dañ ma bàyyi ma fen fekkeewu ma dara ndax jàmbaar bu muy daw moo tax ñi siy xare ñun xam nañ bëri bu baax a baax a baax a baax waa Grand Dakar nag du ma leen ko mën a ne fii Grand Dakar bi dafa bëri ñoo xam ne ay markat lañ ay góor jigéen lañ Grand Dakar laa lay wax de man Alpha Gëlëm maay taxaw di wax la nañ bàyyi yooyu di mar di taxaw di wax loo xam ne yéen bu taxawee di wax loo xam ne yéen li ngeen di wax mu leer na ni yàlla amul bàyyi ñun gëtoo lañ dëkk bàyyi ngir jëmmi rasulullah ñun Grand Dakar lañ dëkk suñu papa yaa ngi fi suñu yaay yaa ngi fi ñun caar rek lañ am amuñu keneen kii si gëtoo bi la dëkk si temps bi la dëkk boo leen ko mënul waxal lu baax ngeen tëj seen gémmiñ yi mbër bi boo leen ko mënul waxal bu baax ngeen tëj seen gémmiñ yi ñun amuñu lu dul Grand Dakar bu daanoo day mel ni ñun ñëpp a daanu mbër bu daanoo day mel ni ñun ñëpp a daanu ñun amuñu ku dul caa barki sëñ Fallou Mbaga daa am loo xam ne dafa rafetul quoi rafetul amul autorité boo xam ne day jëndal bëre bi bee gis nañ bëre bi mbooloo yi fii ñëw yëpp booy dañuy daw ba esat barki sëñ Fallou yoon bi daa métti yoon bi dafa métti torop mbër gaan noonu la demee yoon bi yéen a ngi gis rut àll bi lakala maseer yi mënuñu dem alkaadi kenn mënuñu may jàmm engins yi bëri wax yi bëri gars yi nga xam ne dañuy jege mbër bi sax mala sumbaay di la siñ ay bëñ teg leer na mi ñu toog seen gàlla yi di la ñooñu leer na mi lu ñuy yéene mbër bi ñu nekk ak mbër bi duñ ko yéene waaw ñun naqar lañuy waxee quoi ñun ay mbër lañ de mais ay jàmbaar lañ gaan barki Serigne Touba Mbacke gaan billahi wallahi taala bëri na xoolal bëri na ay bëree dëkk fii ñu daan bëree bi ñuy zibile yëg nañ lépp ay bëree yoo xam ne fi leen dëkk ñu daan booy bi ñuy zibile ba ñu daw ñu nday peloton si benn gox ñun Grand Dakar lañ dëkk bu dee déggoo leen Grand Dakar bu dee déggoo leen Grand Dakar ngeen génn nday town bi ñu fi leen dëkk ba Cheikh di la wax ni xoolal liiru dara dañuy dugg si àll bi taxaw sambu dëgër kët yi ñëwaat loolu loxo nday def loxo da ngay dindi ñu ragaluñ nday fu li ñuy wax fi lañ day dëkk daw ñu nday peloton si kenn yéen booy ku si daw peloton nag ku si daw nday peloton nag ku si daw peloton nga génn nday fii man liwi maa wax loolu ragalu ma nday lu ma wax dofu nday Tigiri bi maa ngi nii doomu nday Tigiri bi maa ngi nii man liwi maa wax loolu ragalu ma daw ma si nday bat régaloo ma si nday paa ku si yor nday seleel nga yóbbu nday sa gale mbër du ma la wax defal naa nga mbër daa am leen lu ma lay wax lamb yëfu caddo la yëfu bukki la sa loxo góor sa bu ko wóolu ku ñëw nday sa gàll xamoo ko ne génn nday gàll bi ndax bëri ay defeñaa lañ suul bukki suul bukki moo fi am barke alxuraani karim yàq yi nag bëri na torop mais dara coo jubul dañuy gàddaay ñëwaat barke alxuraani karim mu fees ak ay mbër bu muy métti yëpp fee ne équipe bi ñu jógi ñu contact ñaari seex lañ gi ñoom malam ñaare ñoom si bu san ay njaxas gi mais ñoo doon jàpp ko ay faali jàmbaar yi su ngeen jógee di wax demoo leen stade demaloo leen stade sonnoo leen ci mbër mayoo leen ko contact di bëri wax may leen ñu seen jàmm am loo xam ne dañ koy bañ te wax de waaw noonu la demee am loo xam ne moom dañ koy wax waa
am loo xam ne moom bu ko kenn ñemewul wax man Alpha Gërëm maa génn wax ko quoi waaw noonu la demee nañ bàyyi loolu ñun bëre bi rek la ñuy topp lu kenn ñemewul wax man Alpha Gërëm maa génn wax ko dëgg la nag nañ wax lu nekk commentaire yi wax nañ lu nekk ñun yàlla moo ñu jagleel loolu ñun dugg nañ si laam am ñaari defe dañ koy sante yàlla ndax dañoo gëm suñu bopp quoi waaw noonu la demee ndax ñun ay góor lañ quoi ñun bañ duggee si laamu yàggul ñun mbabaduñu defuñu dara dañoo ñëw rek yàlla dogal ñu am lu ñu am nii mais xadduñu quoi ñun taamu lañ dëkk barki sëñ Fallou Mbacké fii amul bisaab amul kanaara wër na alxuraani karim boobu ba léegi gaan di wax ay wax yoo xam ne yéen kenn laaju leen kenn xamul mbër bi xamoo leen lu mbër bi di daw fii ay nande fi nekk te ñun ay nande rek lañu mos a doon ñun duñu ay ngaa ko quoi waaw mais kenn mënul wax ñun dañuy génn wax mbër yow amal jàmm rek na la jàmm sonal barki yaa rasulullah ñun xam nañ la bu baax a baax a baax man Alpha Gërëm maay wax ni man xam naa la bu baax a baax xam naa ni jàmbaar nga champion nga wër na sëñ Fallou làmb moo waxul dëgg rek barki leeru alxuraan da ngay yóbbu sa ndam yóbbu sa lépp waaw mais da ngay dem ba si bi doo xam lan la barki leeru alxuraan ni karim ñun xam nañ la doo daw musoo daw ñun xam nañ la bu baax jàmbaar nga champion bu benn mbër génn man maa génn wax barki leeru alxuraan ni karim te yow xam nga lu may wax bu baax man yéen may wax ni man maa xam nga wax ndax amaana mënu ma wax ndax instant yi si nattu laa nekk instant yi boo waxee sax dañ lay ñàkkal fayda wala dara man gëwuma loolu man dama gëm som bopp quoi mais yow gaan amal jàmm bu wér ñun xaadiw ñu de gaan taxaaral daal yi ñëwaat barki laare suuri laay laala bu benn mbër ñëwul wax man damay génn wax quoi man ragalu ma damay def de waaw dama bëgg Sénégal njaay bi ñëpp xam ne man town moo ma ñor quoi grand town leneen ñoruma si adduna bi si xarnu bi waaw man gër-gër bi rek moo ma ñor ñee ay mar leen kooku yow yaa ko tur wax ko ay mar lañ rek cooru jub bak sëñ Fallou Mbacké waaw am na tamit ay gars yu ñu gis yoo xam ne ni ay lambolog ak ay yenn gars ay buusi tëg ay booy boobu nu mu tudd sax booy mbër boobu noonu fils de Mbaye Gueye yow ma ne yow stade lañ daje xool ma bu baax xamee nga ma ne ñoo dajewoon stade premier combat ci kii bi nga may naan booy bi am na mbooloo xamee nga ma bu baax ma naan la booy kii nii mooy téew ju temps nga ma seen booy bi boo leen ko jàppalee di nga am dara yow fan si nga tey nga toog si télé di wax lu la neex jaaxaloo ñu Bou Siteu yow Bou Siteu bàyyil suusi Bou Siteu suusi ngay jaay bàyyi ko góor jigéen nga lambolog nag même lii lambolog bàyyi li ngay wax quoi booy bi Grand Dakar la dëkk lii lamb la yow xam nga bu baax luy lamb xam nga dëmm yeeg lépp premier combat booy bi dugg stade di fees stade bi yaa njëkk a yuuxu ne leen booy bi fu mu jugee tey nga ñëw di xalab booy bi yamale leen ñëpp lamb la rek yamale leen ñëpp ñu sant ñëpp bàyyi di gërëm ñëpp bàyyi caa ñu nag yow ba roi des arènes topp moom rek la ñuy topp waaw moomoo comme noonu rek gaan di sandaat ñëpp di bëggee ñëpp waaw di bëggee ñëpp waaw ñu ngi waaw noonu la demee Bou Siteu ñu ngi dégg lépp nag du defet moo tax ngay yëpp ci giri de ñun ñu ngi dégg lépp si Grand Dakar bi ci giri boo leen koy yebee rek amaana ay tolof moo tax ngeen koy yëpp barki Serigne Saliou Mbacké defet nag moo tax ngeen di pokaleeru bis bu leen yàlla natoon amaana ñun naa dañuy sant yàlla ko waa ay nattu lañ nekk moo tax mënuñu wax kenn mënuñu tokk benn mbër waaw yàlla baax na Bou Siteu lu mu demee la rek yow góor jigéen nga Bou Siteu caabataan nga Bou Siteu markar nga doo lëfal